wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida qad fakka fadala qad basa fadala fadur walla wa nafu jadi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi maa ngi leen di ziyaare di leen nuyuwaat baax a baax fi ñu baaxoo woon di nuyu ak di leen nuyoo di ñëwaat ak yéen saa su ne si njëriñ yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci njëriñ boo xam ne koo xam ne soxnam daa fay mu bëgg ko delloo si waat day bind xawati bi comme ni mu ko gisee mu bind fii ñu def gis mu turam bu ko defee mu ut suuf soo xam ne ganaar moo fa doon buuf mu boole ko téere bi teg ko ci tànkub lalam wala ci ron téere bi fu ndaw si doon tëdd insha allahu rabbi ndaw si dina dikk. Loolu yëttam bu munta am mu suul ko ci kër gi mu bëgg ndaw si ñibbisi insha allah dina ñëw ci lu gaaw a gaaw mu jarrabul li ñu defaat la. di leen ziyaarewaat bu baax a baax ñu yem ak yéen fii seen darsu tey bi. ñu leen di ñaan ngeen abonné partager aimé vidéo yi. waaw ziyaare nañ leen bu baax a baax.